asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo di ñu seetaan ci seen chaîne Promo Média ñëwaat nañ tey ak seen chroniqueur sëñ Modou seen émission la chronique de SMF. donc balaa ñu tàmbalee waxtaan bi dañuy leen di gërëm ci seen commentaires yi ak donc abonnement yi ñu leen di ñaan ngeen gën a abonné wu ci chaîne bi nga xam ne moom mooy Promo Média li gën a neex mu ngi si kanam incha allah. Aujourd'hui c'est votre deuxième numéro, on va parler de l'équipe nationale du Sénégal. Xam nañ ni éliminatoire yi jeex na donc li ñu nar a waxtaanee tey moom mooy le tirage au sort bi nga xam ne mu ngi war a am le 18 décembre bi di ñëw ci barrage coupe du monde yi ban adversaire le Sénégal war a mun a am le pire ou bien le meilleur tirage du Sénégal loolu lañ nar a waxtaanee kon ñu ñëw dem waxtaan si léegi-léegi. jërë ngeen jëf kon ñu ñëw dem soobu suñu waxtaan wi léegi seen chronique tey bi donc on va parler du Sénégal léegi nag xam nañu Sénégal moom dem na ci barrage yi gannaaw bi mu jëlee premier ci poulam poule bi mu bokk woon ko ak Namibie Congo ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Togo. Sénégal am na ci 5 victoires et un nul bi ñu amee woon contre le Togo donc le Sénégal a terminé en beauté ici à Thiès. Avec un doublé de Ismaïla Sarr contre le Congo donc gis nañ ni donc Aliou Cissé am na tuuti remaniement ci dispositif bi parce que li ñu doon football keroog niru na 4-4-2 avec Boulaye Dia et Habib Diallo ñoom ñoo ñëwoon donc sur le fond de l'attaque ànd fa ak Ismaïla Sarr donc ñu gagné Congo. Sénégal moom moo nekk première nation africaine moo nekk ci kaw topp Tunisie topp ci Maroc Algérie ak Nigéria yi nga xam moom mooy les 5 premiers donc ñoom ñooy pot 1 bi pot 2 bi ñu gis fa donc équipe yoo xam ne moom mooy Égypte nga xam ne jël na donc 7 fois li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique le Cameroun aussi 5 fois champion d'Afrique le Mali Ghana et la RD Congo mu nekk ay adversaires yoo xamante ni adversaire de taille la donc Sénégal kon mën nañ jàpp ni ci pot 2 bi ci la war a jël adversaire am donc pot 1 bi du leen rencontrer donc 5 équipes yi moom mooy les possibles adversaires du Sénégal muy Égypte di Cameroun di Mali di Ghana di RD Congo kon léegi laaj bi moom lañ samp Sénégal kan la war a mën a am ban adversaire moom ma jàpp ni moom moo gën ci moom pour ñu jàll facilement ci mondial 2022 bi di ñëw donc dañ koy tàmbalee ak équipe bi nga xam ne moom mooy Égypte nag. Donc Égypte jël na comme wax naa ko sànq 7 fois la CAN ci éliminatoire yi xawoon nañ sonn parce que bi ñu demee Angola xaw nañ fa Égypte bi ñu daan gis jamono 2010 2006 nga xam dañu enchaîné woon 3 coupe d'Afrique bokkut ak Égypte bii nii donc collectif bi des na même si que am nañ joueur bu mel ni Mohamed Salah nga xam ne c'est un joueur de classe mondiale mais Égypte am na lu fa des mais nag c'est des bons joueurs yoo xamante ni mën nañ créer surprise ci 5 grands yi nga xam ne ñoo nekk ci pot 1 bi donc Sénégal bu amee Égypte aussi ce sera très difficile même si comme wax naa ko sànq Égypte ñu ngi ci baisse de forme mais Sénégal ça n'a jamais été facile ñuy rencontrer ak équipe yi nga xam ne mooy équipe bu naar yi moom mooy les Maghrébins c'est toujours difficile et te bonne performance boo xamante ni donc mën na entacher suñu qualification. Alors Sénégal nag warul ragal benn adversaire balaa ñu dem fenn Sénégal warul ragal benn adversaire parce que depuis ay yàgg na ay at ñu ngi ci kaw on est la première nation. Donc ce qui veut dire que ni ñu ngi ci ay performances yu baax kon pot 2 bi waruñu fa ragal kenn mais bon dañuy analyser juste rek le meilleur et le pire adversaire donc bu ma waxee ci Égypte damay dem ci Cameroun. Cameroun man jàpp naa ni ci pot 2 bi mooy adversaire bi gën a redoutable man moom laa gën a ragal. Comme Égypte amuñ ay joueurs yu mag amuñ ay joueurs yu mag comme seen jamono yu njëkk ya ay toog yooyu noonu mais équipe bi ñu am instant bi ñu toll nii mën naa wax ni moom équipe bu mel nii moom lañ gañ wooye ki dugal bi donc c'est Karl Toko Ekambi mën naa ne c'est le meilleur joueur actuellement du Cameroun mu ngi jouer à Lyon. Et Côte d'Ivoire la Côte d'Ivoire est arrivée avec beaucoup d'armes mais gis nañ. da koo dugal pare téye match bi foofu gars yi mënuñ égaliser donc c'est des guerriers et c'est à éviter loolu man moom laa gën a ragal donc ci tirage bi. Après le Cameroun on a
aussi la RD Congo. La RD Congo ci 10 équipes yi nga xam ñoo dem ci barrage yi moom mooy la seule équipe boo xam ne qualifié wul ci CAN bii bi ñu jëm. Donc loolu rek wane na ni peut-être c'est adversaire bi ñuy xëccoo moom la moom. Donc Sénégal mën na jàpp ni man jàpp naa ni man c'est le meilleur tirage pour le Sénégal, parce que équipe la boo xam ne dafa nekkoon ci reconstruction. Seen qualification bi donc dañ ko xeex à la fin pour mën ko am. Ce dernier match là contre Bénin match tension la woon, mais mujj nañ am victoire 2-0, même si Bénin aussi bind nañ de recours, parce que jàpp dañ ne aussi dañ def plus de 3 changements. Bind nañ recours au niveau de la FIFA, mais gëwuma ni dina am suite. Mais bon, ils ont fait l'essentiel, parce que ñoom ils ont des joueurs d'expérience comme Dieu merci Mbokani. Il y a aussi Ben Malango et boy bi nekk Kakuta bi nekk Lens. C'est des joueurs yoo xam ne yàgg nañ di ñëw sélection, et Bolasie aussi bi nekkoon Everton. Donc mën nañ aussi en aller-retour mën nañ créer la surprise contre le Sénégal, mais dans les performances actuelles c'est l'adversaire bi nga xam ne moom moo gën a oyof pour Sénégal. Donc après la RD Congo, on a aussi le Mali. Le Mali, c'est nos voisins, donc c'est un derby ouest-africain. Mali équipe la, donc si équipe yi nga xam ne ñoom ñooy jongante moom yaakaar naa c'est la seule équipe boo xam ne musul qualifié coupe du monde ci 5 équipes yooyu noonu moom demagul coupe du monde, donc mu ngi rêvé pour sa première coupe du monde. Et contre le Sénégal ce sera donc loo xamante ni ñoom duñ ci may dara. Comme Maliens yi à chaque fois qu'ils jouent contre le Sénégal dañuy dem ba jeex. On l'a vu benn match amical fii rek Dakar tuuti ñu yàq match bi ndax Sénégal dafa mujj égaliser en fin de match dóor leen 2-1. ce bii boobu nag bi ñu ko jëlee tuuti ñu rey seen bopp, parce que bëgguñ Sénégal dóor leen. Léegi nag imaginons benn match aller-retour pour dem coupe du monde, loolu match derby bu métti lay doon, donc derby bu métti lay doon. Et mieux vaut éviter Maliens yi te ils ont de très bons joueurs. Mali presque def nañ parcours parfait, parce que benn match nul lañ am comme le Sénégal et 5 victoires ak ay victoires yu wóor. Donc c'est un adversaire coriace. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy les Maliens. Donc wax naa Cameroun, ñu war a dem nag léegi ci Ghana aussi. Ghana yàgg na dem coupe du monde aussi, dem na coupe du monde avec le Cameroun et le Sénégal, moom mooy les seules nations yi nga xam ne ñoo dem quart de finale coupe du monde. Aussi Ghana yàgg na jël coupe d'Afrique, même si année yi passé nag ñu ngi ciy topp pour jël ko, mais jëlaguñ ba tey. Et cette génération mu ngi commencé cycle mu ngi commencé jeex avec les frères Ayou, ñoom Moubarak Wakaso, donc ñu ngi commencé jël âge. Mais aussi nañ leen bàyyi xel parce que c'est des compétiteurs. Ghana compétition bu mu bokk mën na ko bañ a jël, mais lu mu bon dañuy dem ba demi-finale wala ñu dem ba finale. Si coupe d'Afrique yi passé yëpp dañuy gis Ghana day dem ba demi-finale wala mu dem ba finale. Et aussi contre le Sénégal mën nañ génne performance bu rëy, parce que Ayou, les 2 frères Ayou kii mu ngi joué Crystal Palace, donc mu ngi joué au haut niveau. Jordan Ayou et son frère André aussi, nga xam ku ne xam na ni André c'est un guerrier sur le terrain, du may dara. Et donc adversaire la, mais si match bi aussi leur penalty gars yi ñu voilà. Donc loolu mooy les adversaires du Sénégal, muy Cameroun, muy Mali, la RD Congo, l'Égypte et le Ghana. Alors Sénégal nag vu son statut ak joueurs yi mu am waruñu ragal benn équipe. Donc actuellement avec l'Algérie on est la meilleure équipe en Afrique. Donc bu ñu waree dem coupe du monde di aspirer wu pour jël coupe d'Afrique bii di ñëw en janvier, aussi waruñu am ay choix ci adversaire bu ñu war a dajal normalement. Donc équipe bu ñu war a am war nañ mën a taxaw gagner la, même à l'extérieur comme à domicile, pour mën a qualifier. Alors donc lii moom moo nekkoon donc analyse bi nga xam ne moo demoon ci adversaire yu Sénégal yi. Léegi nag Sénégal moo ci des pour préparer d'abord ci CAN bi, fexe jël coupe d'Afrique, parce que ñu ngi koy xaar depuis des années amaguñ ko, parce que éliminatoire yi c'est après la coupe d'Afrique. Entre-temps Sénégal pourquoi pas mën na jël coupe d'Afrique avec confiance boobu nag bu ñu ci jógee mën nañ donc jël suñu décrocher notre qualification en coupe du monde 2022 et aller au Qatar. Donc c'était ça pour votre chronique, votre deuxième numéro, la chronique de SMF.
ñu leen jox rendez-vous rek la semaine prochaine ma leen di ñaan ngeen gën a abonné wu ci suñu chaîne bi Promo Média comme ni ma ko waxee rek li gën a neex mu ngi ci kanam incha allah donc rendez-vous semaine prochaine incha allah.